Youssou xam nga xamoo leen gisoo leen fenn ci réew mi ñuy wax waxi doye di wala di def yëf yu non xaar ma wax la nag waaw gis nga ñiy génn di wax yëpp duñ estafu Wally man mii duma estafam mais ñooñu la ñu gis mu nekk waa mu xaar jege ko non ñooñu dañu ne soirée am ñu ñëw fa ñooñu dañuy wax naan estaf ci ñooñu dañuy wax naan ci staff bi laa bokk ñooñu bu ñu leen taalalee micro loolu ñu wax dama ni maa géré porte-parole maa géré protocole maa géré nangam mbër ñooñu géré wuñ fa dara géré wuñ ko man léeg-léeg ma gis nit naan du estaf Wally la bokk ak yooyu dama fay nekk sax di la reetaan parce que xam lu daal man damay defe ni nit ki su fekkante ne yaa ngi koy topp war ngaa xam ni kan ak kan mooy staff bi du dëgg mais ñooñu noonu di ñëw nga xam ne waxaleen ci boole mais da nga leen di bàyyi ak wax ji lan la niveau intellectuel staffu Youssou Ndour ak staffu Wally Ballago Seck waaw booy seet Youssou moo gën a avantageux parce que Youssou ay Mbacké Diouf ñoo fa ne ay Bouba Ndour ñoo fa ne ak yeneen grand yoo xam ne sax doo leen xam dañuy nekk ci staffu Youssou di ko démb rek la preuve gis naa ay sponsor yoo xam ne sponsor yooyu noonu du ñuy sponsoriser artistes yi fi ne te ñooñu ñoo daw pour sponsoriser Youssou ci grand balam bi ay marque yu mag jimboor yi démb laa gis ñu sponsoriser Youssou Ndour indi sax ay stand teg ko fa di maye seen ay produits dañoo yëkkati ay millions fay Youssou Ndour loolu staff moo koy liggéey Wally bu amee événement c'est très rare ngay gis sponsor yooyu wala marque yooyu dem accompagner ko lan la staff bi Wally am la Youssou bi Youssou am la Wally amul qu'est-ce qu'il y a en tout cas niveau 2 boo nee Wally mën na jël yoon Youssou jël Youssou doon artiste interplanétaire est-ce que Wally tey mën am na bagage yi tax ñu ne ah Wally mi moo Youssou de fi Youssou dem yëpp da koy romb est-ce que techniquement intellectuellement parlant professionnellement parlant Wally dina am loolu ak li Youssou téye lépp waaw xam nga tey ma wax la benn affaire xam nga Wally Seck bi mu démarré léegi am na artistes yoo xam ne ñoo ko jiitu fuuf li Wally bi boobaak léegi li Wally évolué ñoom évolué wuñ dafa mel ni dañuy gën a wàcc Wally dafa mel ni dafay gën a yéeg d'accord ba pare chaque instant musique gu Wally day gën di changer di gën a sec di gën a neex di gën a évoluer lu dëgg di gën a évoluer parce que moom xam na kan la xam na lan lay doon quoi xam nga tey jii sax damay showbiz rek sànq ba léegi quoi showbiz la lu dëgg mais tey jii sooy seet Wally Seck ak Youssou Ndour du sax game du game kay xam nga lu tax du game waaw xam nga lu tax du game parce que tey wax dëgg yàlla booy boobu ñëw général waaw mu ngi daan ponkal yi kon seen poulain yi la soxla xam nga tey super étoile la raam daan la mais raam daan poulain la indi ñu dem di ko tëkkale ak ténor am na wala amul am na waaw moo tax ma ne la ñaar ñi ñuy tëkkale kuy dem la ak ko xam ni ak nu munti demee wax dëgg yàlla si kanam tuuti du mënaat loolu am na wala amul mais c'est-à-dire super étoile buñ dajalee équipe bi moo suude suñu tëggee day neex même bu Youssou wayul buñ tëggee rek affaire la ñu xam ne dañoo nekkandoo booy ba heure bi booba ñun ñii sax waxuñu ñu ba heure bi orchestre bi dafa suudewu rek ba pare li ñuy tëgg kenn du wax ne neexul du dëgg mais Wally Seck tamit booy seet ñun ñi nga xam ni ñu ngi koy gis di xool bu affaire bi demul woon bu doon affaire bi nekkul di yéeg ci niveau bi ñu soxla billahi lazi la ilaha huwa dama la koy wax te aussi bi ci tànk yi gis naa benn affiche bu ñu génne waa CAF ñu organisé CAN bi Maroc woo nañ ko boole ko ci ñuy def live le 11 kon Wally day dem Maroc waaw bu doon artiste bu mag kenn du ko woo waaw mais man fi may waxee mooy niveau bi Youssou Ndour nekk côté international barki demoo Ndiaye lañ ko jox Grammy Award xaw ma ba dëkk Allemagne mën na ne maanaam foofu noonu waa Youssou ne mën na ne Wally est-ce que jotul muy teg tànkam foofu nag non te loolu li la koy may Jimbori mooy nga ànd ak des personnes yoo xam ne excusez-moi ci terme bi c'est pas des têtes vides nga baal ma rek waxuma Wally ñi muy àndal ay têtes vides lañ amul xam-xam mais Youssou nga wax dëgg yàlla man démb ay grands yu ko entouré ñooñu c'est des têtes quoi mën nañ la wax li a bii nii bee nga ciy teg mu jox la lii nga réussir waaw xaaral ma est-ce que Wally soxla woon ñooñu tamit ñu mel ne ay ñoom Mbacké Dioum waaw xaaral ma wax la xam nga ñooñu bi ñu commencé Wally juddoogut am na wala amul ñuy dem ba pare international il faut nga am relation extérieure bu saf-saf am na wala amul te ba pare xam nga Youssou Ndour mënut a dem jaxasoo ak ñoom Peter Gabriel affaire yooyu waykat yu mag yooyu nee na série xam nga affaire yooyu ñooñu ñooy base bi actuellement nii kon moom pour mu jël loolu day yomb mais temps bi Youssou Ndour def
balaa Wally di ko def Wally mën na gañu lu ëpp loolu du dëgg parce que fi Wally toll nii bi fi Youssou tolloo li Wally mën Youssou mënu ko woon non mënu ko woon wax dëgg yàlla affaire bi mi ngi dox quoi Youssou Ndour nag dafa wane yoon képp kuy artiste te bëgg a dem am na ay affaires yoo xam ne di nga ko roy ci moom di nga ko jël ci moom amul sax wax mais actuellement nii amul ku yàlla may nga am public gu démb ak public gu tey amul kooku moom amul Youssou am na ko def déedéet dégguloo ma xam nga tey bis bu Youssou Ndour defee moom kese yaa ngi dégg comme ni mu ko daan defee yaa ngi dégg da nga daan def di ko réussir waaw daka daan def moom kese parce que man wax dëgg yàlla nag booy seetaan naa boulevard Youssou Ndour seetaan naa Diapason seetaan naa beneen bi mu njëkkoon def te Ablaye Mbaye ñëwoon yooyu noonu xam nga waaw yooyu noonu moom kese da ko doon mën a gérer sans dara comprendre mais fii nit ki da nga koy wax ne ko kii kat fii mu toll nii est-ce que du woon def lii pour mu nekk promoteur wala mu def nangam rek nit génn ne la dangaa soxor wala dara man damay wax sama gis-gis comprendre nga la parce que tey musique bi bu fekkante ne Youssou Ndour rek moo ko mën a téye kon musique Sénégal daanu loolu de laa la bëggoon laaj comprendre nga li mu la loolu de laa la bëggoon laaj waaw musique man de li ma Sénégal dégg nii daa mel ni mais Youssou rek a téye ba léegi tey Jimbori ba nii dafa mel ni Youssou rek a téye ba léegi non man xale téye nii toll nii non kan la téyetu ko parce que xam nga lu tax téyetu ko tey lu Youssou daan def ci Amérique Europe yëpp da ngay gis ni Wally mi ngi gérer loolu te bu demee sénégalais yi dañuy génn ak gambien yi fecc si ko du dëgg réew nag balaa ngay dem di beneen réew di la cons sa réew dañ lay njëkk a cons ba pare te booy bi su bu fekkante ne saa bu génnee international sénégalais yeeg gambien yi nga xam ne benn peuple la di ko cons bu yàggee keneen cons la du noonu parce que Youssou Ndour diggante fi Wally nekkoon la nekkoon ba am li mu am kon kii bu fa nekkee kon gis nañ relève bi Wally Seck mi ngi ci dina ko jël moom incha allah te jël na ko ba pare dëkk bi nag li ma la wax rek président moom wax dëgg yàlla lu mu daanu mën a nekk maire. démb de ñu bëri dañ doon gis Wally Seck ci Youssou Ndour ñëpp naan niveau bii nii lañ bëgg a gis Wally mu nekk ci niveau bii quoi surtout côté. non kon day gaaw. non loolu dafay gaaw trop. Wally jot na mu yegg ci niveau bi. non Youssou avant mi am 40 ans egg na ci niveau bi Wally romb na niveau bi Wally. non fii Touré Kunda moo doon tëgg mu fees dell. Youssou xaaral Touré Kunda moo doon tëgg mu fees dell ba ni tepp ñu invité Youssou Ndour mu ñëw ñam ci. waaw parce que ñoo ko njëkk a woy ay waaw booy xaaral waaw moo tax ma ne la. waaw loo fi gis lu magam amoon na fi lu ndawam. mais li nga ne Wally tolloogul foofu. waaw Wally actuellement toll fu artiste yëpp toll ci àdduna bi. xam tey Wally fi mu tolloon fi ñee tolloon ñu leen di ñamal micro. yaa ngi dégg bi mu fa tolloon nii day woo ay nit di leen ñamal micro. booy am na yoo xam ne loolu foog nga dem si ginnaaw laaj ñoo xam ne fekkee nañ ko quoi. comprendre nga li mu la wax Youssou jàmbaar la. mais xam nga sometimes léeg-léeg dara day xew nit pour pëtaxlu ci pour jël benn waay pour gisoo démb koo dégg danaan la niveau bi yow ni yaa ko wax nee nga koo dégg danaan niveau bi Youssou nekk nañ xaar Wally lu tax ñeneen tudduñu keneen ku dul Wally Seck parce que yaa ko wax tout à l'heure Wally moom boobu déedéet waxaguma man sama wax teg ko nee ma ne mais li nga wax li nga ne sa xel moo ne ci xel sénégalais yi waa kay kon kay mais sénégalais yi ñoom ci public bi naan non Wally nag niveau bii la war a nekk xam nañu kon boo nee Youssou da ngaa war a wax Wally waa xaaral ma wax la ama Wally Seck bu ci Wally Seck moo wax la dara li ñoom Youssou Ndour am Wally Seck amu ko lan xam nga mooy lan amuñ ko ñoom Youssou Ndour bi ñuy doog a ñëw waykat yi fi nekk dañ leen a xajaloon ba pare nangu leen a jàppale Wally deful waykat yu mag yi Wally deful ko loolu non dama ni waykat bu mag boo xam ne dafa organiser mu ngandee noonu nga woo Wally mettre ko en valeur may ko espace amul moo may boppam mais loolu kenn est-ce que defal lañ ko fi benn artiste dañ lay invité rek nga woy wàcc daaw Wally ñoo woy wàcc xaaral ma wax la ma ni am na waykat yi ma la wax nii tey xoola Youssou Ndour bi ngay gis nii bis boobu programme boobu doon am sama mag daf moo ma jàppoon si loxo tingoom ma ñu dem Touré Kunda dafa def kii bu ngand invité ko may ko espace ba pare micro sans fil bi xam nga moom dafa tàmmoon jàpp micro mujj gi bu koy jàpp day jàll bu nee xë mu aw yooyu xaw na fi def rak ndaw waaw parce que boobu xam nga lu démarré ñi ay magam lañ déglul dégg na la booy déglu waaw ñooñu xam nga dañ koo may espace mu way
deel wax ndijaay jongama deel wax ndijaay may ko ànd ak moom accompagner ko du dëgg wan ko yoon du dëgg jàppale ko bo léegi nag dama lay wax benn affaire kii nii amul loolu mais waaye mun naa fee toog di la wax diw mii diw moo ko présenté public bi parce que mais waal bi muy ñëw ay ñoom Salam Diallo dañ ko doon présenté public non non bokkul ba tey ñooñu xam nga ñi ko war a présenté dëgg duñ ko présenté ko bëgg mu présenté ko Youssou xam nga bii léeg-léeg dama lay wax ne la Viviane dafa am sens boo xam ne yeneen waykat yi amuñu ko nga ne ma ban nee ma ban mooy dajeeg Youssou di wër àdduna yóbbaale ko yóbbaale waale gisoo Viviane bu demee Europe promoteurs yi gën a ngand ñooy toog parce que dañ ko xam du dëgg mais tey kuy xam nga tey booy bi nii kan mooy dem di ko présenter sa public ci biti parce que xam nga ni mat na ko sëkk c'est que Sénégal gis nga ko ba tey fu mu toll ni mbër day mat sëkk war a bëreeg roi des arènes ñu naan ko non suq nga ba tey dañ lay présenter comme suq comprends nga li mu la wax jàppale bi fi amoon ak jàppale bi am léegi nekkul benn d'accord am na wala amul du dëgg mais booy bi jàmbaar la joo xam ni ku ko gis xam ni man dama am yoo xam ni dama ko fekkee quoi gis ko moom waali non dafa am yu ma fekkee yoo xam ni booba moom mii xam nga musigagul quoi ma gis ñooñu ci jàppale bi ñu leen doon jàppale moom bi mu ñëwee jàppale yooyu amu ko mooy jàppale boppam daanaka am na wala amul mais ñële amoon nañu jàppale bu ngand ba pare jaar ci ay orchestre yoo xam ne temps boobu ay benn orchestre ñaari orchestre ñetti orchestre ñoo fi nekk temps boobu tamit benn télé moo fi nekk benn télé moo fi newoon benn télé boobu xoola benn télé boobu soo génnee da ngay siiw par force am na temps boo génnee RTS rek nekk nga star du dëgg tey jii télé bu nekk am na ku mu neex doo seetaan kenn si la booy bi fële kon jàmbaar la am na wala am parce que Youssou Ndour jaar na yeneen orchestre yoo xam ne yooyu ba mu fa jógee jaar nit ñi xam ko xam nga mu doog a dem beru ji du noonu yooyu am na ci mais jàppale bi nekkoon ci Youssou Ndour bi Youssou Ndour di commencé jàppale boobu nekkul ci booy yi du dëgg waaw jàppale boobu nekkul ci booy yi de wax dëgg yàlla booy yi nag ay jàmbaar lañ segam xel yépp a ngi dañ ni Wally Seck lii la war a def Wally dana ko def d'accord loolu man maa la ko wax d'accord jërëjëf Jimbori il est 19h passé de 33 minutes on va continuer de plus en plus belle ñu wax ci leneen lu